ki wax ni baatu Allah dañ ko transformé mi ngi jóge ci Ilah mu ni dafa gis ku ko bind te ku ko bind jullit la te ku jàng la maanaam ci tubaab la ko bind waaye ku jàng la gis naa fa ñu ko bind wante Seydi El Hadj Malick nee na an nassul ghaybi ndegem moom nga sañu la dàq waxuma la al aaya lam nekku ci te yonent rëbb naj ku julli ci moom te ñëwuloo ci salaam mais salaatul fatiha amul salaam lu tax parce que nassun ghaybi la waaw nassun ghaybi la te nassun ghaybi ayaat ëpp doole moo tax bu yàlla ne qul huwa allahu ahad baatu allah bi bàyyil noonu rek bu fekkee tuubeen nga bàyyil noonu rek bu fekkee tuubeen nga waaye yàllaa xam yàllaa xam ndax sama mbokk séeréer yi ñoom roog seen lañ ko tudde waaw santale ko seen piir waaw te terewul dafa wuyu waaw